mais xool leen lii liggéeyu Ndiago la. yéen a ngi koy gis yéen a ngi koy gis. macha allah France lan la. France sama jarbaat la. sama jarbaat la. waaw man bàjjan. voilà man bàjjanam la. li ma doon wax sànq si Ndiago maa ngi leen koy ji ma tekki si olof sama olof tamit taxu kaa leer noonu mais man dinaa wax li ma mën. ok dama ne comme Ndiago dañu ne Ndiago bokk ma Ndiago di ko fuur mais Ndiago du dof doomu Ndiago du dof doomu Ndiago tamit tax du dof parce que Ndiago de liggéey ak dooleem liggéey ak dooleem mooy lan lu mu am rek moom la am soxla voilà ñàkkam boobu noonu kenn xamee ko caaxaan te lu muy liggéey moom day xam tamit liggéey moo tax mu jóg François liggéey ak tax a jóg ñu ngi ciy gërëm tamit ñi nga xamante ne ñu ngi si ginnaawam ñoo Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ca gërëmaale tamit samay frère samay petite sœur samay grand sœur ñëpp laay gërëm daal di leen xam ne di leen di wax ne aussi ah kontaan naa lool man mii ñëw di wax fii nii di leen gërëm yéen tamit. mais tey France ak bëre lan nga yëg. xoolal li ma doon def sax xawuma ko. li ma doon def sax xawuma ko damay jékki-jékki daw du génn ci biti. sama patron bi ñëw xëcc ma ne ma Thérèse kaay liggéey ma ne ko xaaral sama doom bi fit baa ngi tëgg. non ma ne ko xët baa ngi tëgg xaaral ko baa ngi tëgg. moo ñëw teewaat mais maa ngi ciy gërëm ñëpp nag. aw ma jot seetaan ko mais après ma seetaan naa ko kontaan naa. may nga am jarbaat mu nekk jàmbaar. jàmbaar la nekk xale mais aussi teel a wane boppam ci làmb ñëpp xam na ne fi dool buñ ne làmb foog ñu tudd ci Franc bañ na ko ba buy communiquer sax day wane ne moom dafa gëm boppam donte maanaam mbër la mais dafay gëm boppam te jàpp na ne roi des arènes la war a doon lan moo ko def loolu yéen ñi nga xam ne yéen a boppam. ok ci sa liggéey la liggéey boobu noonu tamit gëm na boppam te xam na tamit moom doomu Ndiago la xamu caaxaan du caaxaan ñàkk caaxaan googu moo ko fi andi ba fii nii ñii ñaan tamit ñu bëri ñu góorgóorlu tamit mel ni Franc te xam ne Ndiago xamul len bu dul ñafe rek. voilà lan ngay wax Ama Baldé mi ngi doon bëre. Franc bëreel. parce que ama maa ngi koy ñaanal wér gu yaram ak na wér te wérle di ko ne masa di ko masa coono la di ko ñaanal aussi li mu bëgg ci xolam moom moo ko xam na ko yàlla may. Franc daa bëri ak moom mais daanal na ko Franc tamit mu ngi koy ñaanal bu baax na continuer bëri. Modou Lo maa ngi koy gërëm bu baax a baax ba aw ma lu ma koy wax bu dul di ko ne Mama Marie na ko gën a taxaw ak Yesu Christa loolu am lu ma koy ñaanal. Mama Marie na ko muur mbajam bu sell. Ndiago yi ay te Ndiago yi di fuur bu njëkk fuura ci bu même lépp mais na fuur yi ka jaji prenne na tuuti wax mais na kan jaji prenne na tuuti Ndiago yóbbante naa leen def leen ni sama doom jile ma njàkk nda ronkon François nde bëre nde patar ndu lemp Franc nga ceebu ko ma njàkko si sama maam la ko jëlee vraiment ne ko bàyyi tey bàyyi xoolal 2 kilos yàpp mbaam la ñuy reeree ak benn bidelu bière bu sedd déggoo ma non turandoo bi la xam nga tur bi 10 ama bu dégg mu ne ñu ko tur man mi Franc laa tur maa ngi bégg bi laa di kontaan c'est rabal bàyyi tey xoolal instant bi commandé naa xoolal 2 kilos yàpp mbaam su bëggee xoolal keneen ki ku stop na ñëw gaynde bu màggeen na ñëw reer invité nañ ko mbaam la ñuy reeree tey mbaam la ñuy reeree di leen remercier parce que tamit déplacement bi yéen a ngi def seen liggéey comme ni ko Franc waxee nit da ngay def sa liggéey boo defee sa liggéey rek yàlla fekk ci la du question dafa xeeb nit ñi parce que c'est vrai gars yi nga ne Franc dafa réew Franc dafa indiscipliné affaire yooyu di masaw Ama parce que jaay na combat bi moo Franc jaay na combat bi def nañ li ñu ma defen yàlla jox na ki waroon am ndam parce que ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañu doomu làqkat lañu te làqkat day bëgg lu muy def ni ko Ndiago bi bëggee noonu la ko pël bi bëggee noonu la ko séeréer bi bëggee man lu may def damay remercier Père Ba mention spéciale à Père Ba lu tax ma ne mention spéciale à Père Ba Franc ba muy tàmbali combat Diouf production bi ngeen di dégg noonu moo njëkk a tëggal Franc combat maanaam combat mbapat affaire kër ak affaire maanaam ASC bi
ba mu ko defee premier combat bu Franc mu ñëw gis ma ne ma grand affaire u mbëre affaire u famille la cax ma ko quoi parce que tamit ñun maga ñu yar ma ne ko yàlla baax na boobu fekk na xamante na ak père ba ma ñëw ne ko dama am rakk juy bëre dama ko yóbbee foofu présenté ko man la Laurent Diouf production mooy Mor xam nga Papa Sow ak père ba ak Franc ba ñu yàlla taxawoon nag père ba ne ma bu am dara looy ragal waaw loolu nag moom si yóbbee si lii moo tax ñu ngi sant yàlla di ko ne mention spéciale yàlla na li mu jàppee Franc ne nekk président am yàlla buñ ko nettali dara moog njabootam di leen ne moom mention spéciale waaw man Gomis maa ngi koy ñaan. Franc ngi noonu di saafonteeg waa koñ bi Franc ngi noonu di génn di saafonteeg waa koñ bi mu ngi noonu Franc ngi noonu génn na ci koñ bi mi ngi saafonteeg supporters yi Franc ngi noonu. Franc ngi noonu mi ngi saafonteeg supporters yi waaw mi ngi noonu génn na première réaction de Franc. Première réaction de Franc mi ngi noonu di dox ci mbedd koñam di doxantu di saafonteeg supporter am yi mu ngi noonu Franc ngi noonu di mi ngi saafonteeg supporter yi mi ngi noonu Franc ngi noonu mi ngi noonu Franc ngi noonu mi ngi noonu di saafonteeg supporter yi déggal gis nga de mi ngi noonu ndeysaan première réaction de Franc mi ngi noonu di saafonteeg supporters yi waaw ndeysaan bàyyi ñu avancé mi ngi noonu fii ci Africa Press 24 ñoo leen koy jox bu tàng jër bi ñoo leen koy jox Africa Press 24 Franc ngi noonu mi ngi saafonteeg supporters yi mi ngi noonu day gaaw yaram day gaaw mi ngi ñëw mi ngi noonu njaago baa ngi noonu njaago or bi waaw mi ngi noonu première réaction Franc mi ngi noonu waaw njaago or bi mi ngi noonu di saafonteeg waa koñ bi waaw Africa Press 24 rek nga ko mën a amee tàng jër mi ngi noonu Franc ngi noonu di saafonteeg waa koñ bi ak ay supporteram njaago or baa ngi noonu com waaw Africa Press 24 rek nga ko mën a amee mi ngi noonu di dem Franc mbaa du dibiteri ba la jëm daa mel ni waaw mi ngi noonu xale yi nan ko dare macha allah borom oto moytuñu mi ngi noonu Franc ngi noonu cëm mi ngi noonu Baye Sidi jëlal ma lii bu tàng jër bi la daan génn doxantu waaw bu tàng jër baa ngi noonu waaw supporter yi fekk nañ ko ba ci biir oto bi macha allah daan génn doxantu ji mu ngi noonu njaagoor baa ngi noonu Franc Ibou Falang ca wet ga Franc ngi noonu waaw Franc ngi noonu waaw mi ngi noonu di doxantu moytul sama buum bi mi ngi noonu di doxantu mi ngi noonu di dem Franc ngi noonu di dem taxawal da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu
da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.